ab xameem ak sénégalais yi ma nga door ci série bi ñu duppee Impact Marodi TV produire ko ñu ko cay woowee Prince mu nekk doomu président bi. ana lan moo ko dugal ci série télévisée yi lan moo ci nekkoon mbébétam lan la ci amagul également ak tamit nan lay doxale digganteem ak sénégalais jamono ji nga xam ni siiw na bu baax a baax ci seen xar kanam. turam dëgg mooy Mamadou Lamine Cissokho mi ngi am jamono ji lu toll ci 30 ans maanaam fanweeri at ma nga juddoo ci diwaanu Parcelles Assainies fa la màggee tamit ci wàllum formation ab juriste la wante ci wàllum liggéeyam jamono ji agent banquier la nekk tamit acteur loolu waral sénégalais yu bari xam ko di ko boole ak wàllum série télévisée nag ma nga xam ne que ni c'est une passion dans la famille maanaam mbir bu nga xam ne wàllum familial la bu ñu xoolee ma ngay xam ne que ni dale ko ci ay magam ay rakam ba ci ay waajuram daanaka ñoom ñëpp dañu yëngatu ci wàllum art maanaam nekk ay artiste moom sax ma ngay xam ne que ni daanaka moo ci gën a fës moom Mamadou Lamine Cissokho ndax def na rap def laneen ak laneen lu ci mel ni wàllum théâtre ak lu du mel ba ni ki tey jii mu nekk acteur bu nga xam ni sénégalais xam nañ ko bu baax a baax ginnaaw rôle bi nga xam ni joué na ko ci série bii di Impact moom acteur bi ba tey yëkkati kàddoom jëmale ci ak duggam ci maison de production bii di Marodi TV ma nga xam ne que ni la ko ci dugal de mooy ci wàllum Instagram la jaaree nekk benn réseau social boo xam ni askan wi dañ fay daje di fa waxtaan ma nga xam ne ni dañ ko doon nuróole ak benn acteur loolu waral waa Marodi gis ko contacté ko si yëkk waxtaan ak moom ba ca mujjantal ga ñu mujjee koo recruter ginnaaw casting bu nga xam ne amal nañ ko ñu jàpp daal ni moom mi di Mamadou Lamine Cissokho ñu gën koo xam ci turu Prince ci série bii di Impact am na talent bu am solo ngir mën a jouer série télévisée. ca noonu la daal di intégré maison de production bii di Marodi TV commencé di fa jouer sénégalais xam ko bu baax a baax ci série bii di Impact comme ni ma ko waxee woon mu nekk doomu président bi ba tax na moom ko duppee Prince le fils du président basculé par une relation ancienne maanaam dafa nekk doomu président bi am doole bu baax a baax ci série bi wante day benn relation bu nga xam ni jotoon na coo jaar ci wàllum bëgganteem ak lu di mel nekk du ko sonal bu baax a baax ci ménage am moom mii di Prince ginnaaw loolu ba nga xam ne kan yi anam bi nga xam ne également dina koy faral di amal ay tournage am jëm ci série télévisée yi parfois mu def lu nga xam ni du ko neex benn yoon maanaam mu joué ba pare xool que ni mu doxale de daanaka nekkul ak la mu bëggoon bu ko defee nag day woo monteur yi ak cadreur yi di leen laaj est-ce que na ngeen gisee mbir mu ni mel ndax day bëgg saa su ne di amal liggéey bi mucc ayib bu nga xam ni day satisfaire son public maanaam ñi koy seetaan ak di ko safoo ginnaaw loolu ba tey moom jëmm ji yëkkati na kàddoom jëmale ci maison de production bi di Marodi TV nan la ambiance bi di doxee bu ñu liggéey tournage ak lu ni mel moom Mamadou Lamine Cissokho ma nga xam ne kan ni Marodi TV c'est une famille la fraternité maanaam bu ñu àndee di liggéey day mel ni ñoo bokk ndey ak baay ñëpp daanaka benn la ñuy doon di ko dal ci cadreur monteur ak lu ni mel ba ci acteur kaf ak réegi day bari bu baax a baax mu nekk lu nga xam ne neex na ko ci Marodi bu baax a baax également ba tax na jamono ji mu jàpp kan ni dafa bokk bu baax a baax ci fii di Marodi TV ak taxawaay bu am solo ba nga xam ne ma ngi ko fay amal jaarale ko ci série bii di Impact ginnaaw loolu ba tey ma nga yëkkati kàddoom nag di xam le ni Marodi TV nekk na local bu am solo bu nga xam ne jamono ji jot nañu dem fële ca Hollywood représenté fa seen bopp ndax nag buñ xoolee ca dëggantaan am na ndayoo bu am solo jëm ci wàllum série télévisée ba tax na seeni série jamono ji moom jot na sëkk yóbbu seeni série fële ca Hollywood bu ko defee àdduna wërngal këpp man di ko seetaan ginnaaw loolu ba tey moom Prince ñu gën koo xam ci turu Mamadou Lamine Cissokho ma nga yëkkati kàddoom jëmale ci wàllum acteur ak liggéey ma nga xam ne que ni de lam jàpp mooy képp koo xam ni da nga jouer série télévisée teewul da nga war a am sa métier bopp. ndax nag ma ngay xam ne que ni naam nekk acteur neex na lool wante nekkul métier muy continuer ala kulli al day dem ba arrêté bu ko defee nga mën a continuer si liggéeyu bopp wara moom mii ni ko jamono ji mu nekk agent banquier wante tamit nekk acteur boole ñaari métiers yu am solo yi di ko doxal ginnaaw loolu ba tey ma ngay xam ne que ni képp koo xam ne également da nga bëgg a nekk acteur waroo ci dugg pour toppandoo wala da nga gis acteur bu la neex nga bëgg a mel ni moom da nga ci war a dugg par amour ak par passion
maanaam doomu aadama looy def ci gàttal da nga ko war a bëgg gëm ko ba tax na casting yi nga xam ne dina koy faral di gis sax léeg-léeg day am lu ko jaaxal est-ce que Sénégalais yëpp dañoo bëgg a nekk acteur ndax dafa nekk luñ gëm bëgg ko wala dañoo gis acteurs yu nga xam ne daf leen a neex bu baax a baax ñu bëgg caaro yi bëgg caa xool ngir bëgg a nekk ay acteur jëm ci wàllum série télévisée ba tax na muy ñaax ndawu Sénégal di leen xamal ka ni képp koo xam ne daal dëgg bëgg a nekk acteur rikkuwaay na nekk par amour ak par passion ba tey moom Mamadou Lamine Sissoko mu yëkkati kàddam également jëmale ko ci bu dee tourné ay série télévisée ban anam la koy defee ndax day am pression wala day calme ma nga xam ne que ni d'habitude day ñëw naturellement def liggéeyam comme na nga ko war a defee du am benn pression boo xam ne dina ko ànd ak moom maanaam dafa dem ba maîtriser mbir mi daal wala saa su ne mu ciy am succès yu am solo ci biir succès bu am solo boobu sax moom Prince ba tey ma ngi koy xamle que ni daanaka nag jamono ji saa su génnee ci mbedd mi ca koñ ba wala ci supermarché wala lu ni mel askanu Sénégal dañ koy kar saa su ne di ko bégee di am contentement bu am solo jëmale ci moom mu nekk loo xam ne dina koy neex saa su ne daanaka ba tax na reetaan yu am solo la koy àndaleel muy xam ne que ni nag série bi di Impact daf ko yóbbu ci dimension bu am solo maanaam askanu Sénégal xam ko bu baax a baax dem également ci réseaux sociaux fu ci mel ni Instagram muy xam ne que dafa am fans yu bëree bëri yoo xam ni saa su ne dañ koy envoyé ay messages yu am solo di ko béggee ak di ko encouragé ak di ko gën a pousse ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy amal di acteur fii ci Sénégal mu jeexale ay kàddoom nag di sant bu baax a baax maison de production bi di Marodi TV xam ne daanaka li mu am lépp ci liggéey bi di acteur tey moo ko may moo ko fësal teg ko ci ay axes yu wóor a wóor ba Sénégal yi xam ko bu baax a baax moom Mamadou Lamine Sissoko bu ñu defee benn récapitulatif ci li nga xam ne jot na koo fësal moom Mamadou Lamine Sissoko agent banquier la jamono ji juriste de formation la nekk également acteur wàllum théâtre wala wàllum série télévisée affaire de familiale la maanaam ay famille ñoo ca jiitu ginnaaw loolu mu ñëw topp ci rang bi ba ni ki tey ji mu nekk acteur bu ñu xam bu baax a baax ci dëkk bii di Sénégal mooy xam le tamit kan ni doomu aadama da nga war a am une vie d'acteur et une vie professionnelle maanaam sa liggéey ak wàllum acteur nga boole ko ndax ala kulli al dunduk acteur day mujjee jeexandi ba tax na également muy conseil képp ku nga xam ne nga bëgg a nekk acteur jëm ci wàllum série télévisée yi mu nekk passion ak bëgg-bëgg bañ a nekk looy toppandoo war a dara mu nekk kàddu yu nga xam ni moom acteur bi yëkkati na ko jagleel ko askanu Sénégal ba tax na ni ki tey ji ñun tamit ñu jàppoon que ni c'est nécessaire maanaam dina am solo bu baax a baax ñu taxaw ci ay kàddoom fësal ko ba askanu Sénégal dégg ko ginnaaw anam bi nga xam ne mi ngi koy amal ay série télévisée waral nag ay fans yu bëree bëri di am mbégte mu am solo saa su ne jëmale ci moom mi di Mamadou Lamine Sissoko juddoo fële ci diwaanu Parcelles Assainies màgga fa également jaa ngeen jëf jàmm ak jàmm bu beneen yoon incha allah. ñu leen di wax ni bu leen fàtte abonné te bës cloche de notification bi te ngeen wax ñu ci commentaire yi yéen artistes ak yéen star ngeen bëgg ñu indil leen seeni jaar-jaar kon nag fi la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon ak Authentique Pro vidéo. Same goes, bro.